auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñu leen ko waxee woon saa su nekk rek ñu fas yéene ànd ak yéen ci site bi nga xam ne mooy Leer gi TV tey nag ñu ñëwoon fii Xelkom ñëwoon fii ci dalu ku ñu wax Sëñ Matar Sylla bu Jannatu ñoo fekk fii jëwriñ joo xam ne mel na ne miin na lool Xelkom te xaw na fee defu biir mu tudd moom Sëñ Saliou yaakaar naa ñu ko doon laaj rek maanaam Sëñ Saliou ñu ne laaj maanaam Xelkom ji naka ngeen def ba maanaam am fi dalak maanaam ñëw bi ba yoonu métti nu ngeen dundee Xelkom ji daal. waaw ñu ngi siyaar baax di nuyu waa site bi Leer gi TV di ñaan Yàlla yokk site bi. ñu dégg fépp fu ñuy dégg rek mboolem site internet bi barke Serigne Saliou. ñun Saliou Sylla lañ tudd di rek ci Sëñ Matar Sylla mii. nekkoon nag ci daara Sëñ Saliou ji Sëñ Saliou yor ñu def fi ay at yu bari nekkoon daara ji Daaru Rahman Sëñ Matar moom it nekkoon suñu jëw yi nekkoon daara Ndiour. kon Xelkom day barab boo xamante ni comme ni nga ko laajee rek Sëñ Saliou moo ko sanc en 1991. daal di mu doon tool yaatu yoo xamante ni. bi mu fiy jóge ci misaal bàyyi na fi fukki junniy dongo ak benn ñun ñii ci dongo yooyu lañ bokk mu doon barab boo xamante ni barab bu yaatu la suuf si dafa doon suuf soo xamante ni dafa nekk suuf si yàlla suñu borom programme Serigne Touba pour mu jaarale ko ci Serigne Saliou mu war a tàbbi ci ay loxoom. kon suuf la soo xamante ni ñun def nañ ci fukki at ak ñett. tey buñ fi tàbbee rek suñu mbégte yëpp day daal di nekkaat ca nekk gi fi nekkoon Serigne bi dañu tërbiya suuf la soo xamante ni si Serigne bi. waxoon na ne bu ko leeroon ne murid yëpp mos nañ fee tàbbi si mu bàyyi koo woote suuf la it soo xamante ni su sell la te bi mu fi jógee gis ngeen doomam ji di Sëñ Seexum Sëñ Saliou wéyal liggéey boobay gën a fa njàmbaru baayam ga eggoon mu egg fu ko raw fu ko fawxa di bàyyi tool yoo xamante ni Sëñ Saliou tool yi 1 kilomètre koñ carré mu la daan bay 1 kilomètre yaatuwaay bi guddaay bi 1 kilomètre Sëñ Seex teg foofu tànkam di bàyyi tool yoo xamante ni murid Sëñ Tuubaa yi tamit seen xol Xelkom fees ci dell ba fu ko fi mu déggee rek Sëñ Seex liggéey bi da ko yëkkati daal di koy gàddu ci kaw ndoddu dongo yi nga xamante ni ñoo doon tërbiyee waaye fi mu ne liggéey bi dépassé na dongo yi soppe yi mboolem kuy am murid rek lii sa jëf naan ci la nekk lii bi nag amul ci benn jafe-jafe bu doon metti ba ñuy dugg ci mbaar ak lu mu mën di dugg tawfeex la ndax barab boo nekkoon dafa fukki at ak ñett ñu def fi fanweeri at bu ñu fay foofa boo fay dellu si mbëgte nga fa war a dellu si kon tey bërëb bi ñu fiy dellu si mbëgte lañ fi dellu si te ñu ngi ñaan suñu borom lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi rek ak murid yëpp suñu borom nangu ko ci barke Serigne Saliou. jërëjëf mu mel ne maanaam liggéey bi ginnaaw yéen ci jëwriñ ngeen bokk mu mel ne buñ daan gis Xelkom daana diire ab diir boo xam ne nit ñi dañ ci nekk ci liggéey bi te mu taw yegg mu mel ne le 25 lañ jàppoon départ bi mu mel ne tey bi ñëwee bari na ñoo xam ne sax bàccul ngir maanaam liggéey bi teel a yemu ba fu mu toll nii ni ma waxee yow mel na ne ñu ngi doon gerte mel na maam ma bëggoon a xam ban programme bi ba liggéey mën a gaawee noonu tànki kanam la daaw def nañ fi 5 jours man daaw daaru secours laa daal def nañ fi 5 jours daaw ay oto daaw sax liggéey bi teel naa pare mais oto yu roñ gerte ja ngooñ bi lañ moo doon suñu jafe-jafe mais bi ñu fa jógee ñu xam ne loolu faute la jëruñ ñëpp ku mel ni ñoom soy bu ñoom suñu Abdou Ndiaye jëruñ ñoom suñu Mégaye Jaxate ñu waxtaan naan ni pourquoi pas déwén la ñu doon daaw ci ESSEC ñu bañ ñoo dal déwén moo tax ñu teel ko bu ko yàlla defee suba maa ngi dem ci soy bu ndoy léegi di ko nuyu au passage moo jiitee doon ne maam Fat Jaxate yi may waxtaan nañ moom ci liggéey bi mu naan suba jàpp na ni suba ci ngoon incha allah rabbi lépp lu fi ab liggéey moom jàpp na ni moom dana pare waaw oto yee xaw a manqué rek mais ñu ngi ciy def ak gëstu xam nga oto it kenn mënut a satisfaire liggéey parce que daara yi daa bëri tey Sëñ Seex daa yëmatul fii daaru secours sañcaat daara jës su ma daara ji ngeen romb fii daaru Xelkom ak Touba Xelkom ak daaru Muhin gi nga xamante ni moo nekkee ko daara Xudoos waaye liggéey bi nag daara ju faw xa da cee dolleeku muy Touba Xelkom murid muy daaru Salaam murid daara Sëñ Seex ji nekk ko de Tamba ak Lagan liggéey bi du waa Maodo murid si ta Sëñ Seex di wax nañ ko aaye Maodo murid di wax daaru Salaam murid waaw liggéey bi kon moo nekk liggéey boo xamante ni mën naa ne ay 5 sa daara ba 6 daara kon loolu liggéey ko ci ay ñetti fan du yomb waaye dañ def suñu kam kattan ba nit ñi duñ fi jël benn temps bu ñu fa waroon a jël incha allah waaw ñu bëggoon a xam tamit maam loo xam ci maam nit ñi yëg-yëg bi ñu am ba sëñ bi mu wootee rek ñëpp fekk seen bagage mu wisi ko mu mel ne mbooloo mi bari na loolu ban yëg nga ci am yow waaw Serigne Saliou woon mel noonu ci xol yi rek Serigne Saliou fii mujj ci doomi Sëñ Tuubaa yi ndeysaan damaa diglu Sëñ Moustapha Saliou mu ni doomi Sëñ Tuubaa yi ku ci nekk da nga am ci Serigne Touba ab cër Sëñ Modou Moustapha am ci ab cër Serigne Fallou ba ci Sëñ Abdou Lahad ba ci maanaam Sëñ Tuubaa nag képp ku doon ci moom ab cër boo dem da nga ko fi bàyyi sëñ Modou Moustapha lam doon woon ci Sëñ Tuubaa mu ñu da ko fee bàyyil Sëñ Fallou Sëñ Fallou lam doon woon ci Sëñ Tuubaa bàyyil ko fi Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad bàyyil ko fi comme comment dire Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Khadir lépp na dajee ci Serigne Saliou Sëñ Saliou bi mu dem yóbbaale loolu nee na loolu moo tax mu feesee ci xolu jaam ñi noonu
buñ ñëwee dañuy jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom ñu la Sëriñ Tuubaa defoon te mag ñi mën naa ne oote boobu sax suñu jëmm yi ci la tàbbale maanaam daane donte yooyu ko sax ma barkeeloo ko kon loolu jëf la joo xamante ni du dafay ñëwoon pour missionnaire Sëriñ Saliou mooy lu kenn mënut a xam ci xol Sëriñ Saliou damay wax ni boo ko xësee ba ñam ba amoon rencontre ak moom bu dëgër ci seen xol dara du la sawati waaw Sëriñ Saliou moo mel noonu kon du doom nga yim yar waaye xolu jaam ñëpp muy góor ñi jigéen ñi dafa dajee ci seen xol ndax kooku mooy liñ xaaditul ujur wal masaaliw bi tay wal gis boo ini Saliou kër bam dagg ne àdduna sëñ Mamadou loolu lam Jóob dagg ne dafa bind ak xasida taalib daal ni ab xaaranaa bi fadli saaliha baaxin la naa jaada bi saaliha daal ni ko yow yàlla suñu borom sa turu selloo ñuy wax al baax yàlla nga ko rafaatale Sëriñ Saliou waaw ndax soxna Fat Jaxate soxna si daraan def doom bi mu am mu làqu Sëriñ Abdul Baax yi ak soxna Taahiratu am na ay doom yu bari ba Sëriñ Saliou mu gënee àdduna mu di ko xoolee doomam yooyu Sëriñ Saliou demoon na ba bi muy doon tut tànk ci saayir bu masaana sax dara di ko metti soxna si rek daan ñëwante lool jooy na ba sëñ bi yërëm ko jooy ba génne ko këru njaareem kon kooku mujj googu moo tax mu feeñ fees ci xolu jàng waaw mujj googu daal loolu moo tax mu fees ci xolu jàng ndeysaan moo mel ne tamit maam bu ma sañoon daal nga wax soññi ndaw ñi nga xam ne tamit ñoo ngi doog a ñëw Xelkom wala tamit maanaam xamuñ cosaanal Xelkom ngir bu ñëwee Xelkom taxawaay biñ ci war a am barab bi moom dafa doon barab boo xamante ni barab bu sell la tey nag xëy na amaana nit mën nay wax naan nangam ki nangam waaye man de la ma fa façon daaw gis naa ko te bari naa ci morom loolu Xelkom nag dafa am milieu bu làmbool Xelkom kenn waru fay ñëw di def lépp loo xamante ni daan nga ko def xëy na peut-être mënuma gis nit ñi waaye bàyyi ko sa kër ba ñëw ndax Xelkom moo doon barab boo xamante ni ñun de Sëriñ Saliou bi ñu fiy yar jiin dañu ko daan aaye buñu masaan indi fëgg jaay yi daan bàyyi du ñu ko indi dongo yi baaka leen daan jël xëttu ko mu nekk xëy na ñun sax dañuy ñëw di ko sol waaye loolu àndawut ak maanaam duwut ak barab bi ak yu ci bari yoo xamante ni sëriñ bi rek daan aaye kon comportement bi pour ñu bàyyi ko xel muy góor ak jigéen yu jaxasoo yëpp sëriñ bi rek daan aaye waaw sëriñ Saliou tey lu tax dégg naa mu aaye sax kii Xelkom bi ak gàmmu gi yooyu dañoo dem ba egg ko ci information yi ni ko ay góor a jigéen maanaam dañu fay jaxasoo mu doon yu mat a bàyyi xel daal ci barab bi waaw macha allah ndeysaan jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëf ñu ngi sant tey ñaan site bi suñu borom yokku ko doon site boo xamante ni mboolem site bu ñuy dégg ci àddina daf koy raw muy Leral TV bi ñu ngi leen sant bu baax di leen jërëjëf